بسم الله الرحمن الرحيم وليس يدري من جميع ذاك فريضة أو سنة هناك فإنه حدثه قد بقي مثل الجنابة عليه فضريا وبطلت صلاته لا تقبل بل هو في الجميع إثما يفعل عاص لربه وللرسول عليه خير صلوات الإيل. هذا الكلام للإمام العوفي قد انتمى وفيه كل خوف وقال إن كل شيء يقع من ذا من الطاعات ليس ينفع كالحج والجهاد والصيام وغيرها كالبذل والإطعام. وليس يدري تدخم من جميع ذاك تمبولم لوله فريضة فرته أو سنة ولا سنة هناك فوفه. وليس يدري تدخم من جميع ذاك تمبولم لوله فريضة فرته أو سنة ولا سنة هناك فوفه. neena ki nga xam ne dañu ko gis mu sangu farata ba noppi ñu laaj ko ne ko ndax lii nga doon def muy sangu mi ndax xam nga ba xam farata la wala sunna la mu ni déedéet man day xawma ci dara man daal dama toppandoo nit ñi rek niñ ko doon defe rek laa fex ba defe ko noonu. fa innahu naka moom xadathuhu am tojam qad baqiya des na alayhi di war ci moom mithlal janaabati kem janaba ja fadriyan na nga xam wa batalat te yàqu na salaatuhu ak julleem laa tuqbalu deefu ko nangu bal li fi ne huwa moom yafalu day def fil jamiici ci mboolem seen ithman bakar aasin aji moy la li rabbihi ñeel boroomam walir rasuuli ak ñeel yonante bi alayhi yàll na doole nekk ci moom xayru salawaatil iili gën gaa selli xéewali yàlla. fa innahu naka moom xadathuhu am tojam qad baqiya des na alayhi di war ci moom mithlal janaabati kem janaba ja fadriyan na nga xam wa batalat te yàqu na salaatuhu ak julleem laa tuqbalu deefu ko nangu bal li fi ne huwa moom yafalu day def fil jamiici ci mboolem seen ithman bakar aasin aji moy la li rabbihi ñeel boroomam walir rasuuli ak ñeel yonante bi alayhi yàll na doole nekk ci moom xayru salawaatil iili gën gaa selli xéewali yàlla. sëriñ bi nee na ki nga xam ne dañ koo laaj ne ko sangu mii nga doon def ndax xam nga lan mooy àtteem mu ni xawmu ci dara waaye dafa toppandoo nit ñi rek defe ko niñ koy defee. kooku nee na ba léegi mi ngi am toj maanaam lam def baaxut bu ca jullee itam julleem ga day yàqu
ndax dañuy jàpp ni bi muy julli amutoon ak laab ndax ñàkk xam àtteb sangu moo tax sangoom ma baaxut te lépp lu mu def ci ay jaamu yàlla bàkkaar lañ koy jàppee ndax lañu ko digal moom la deful ndax dañ ko waxoon nag bala ngay jaamu yàlla da nga am laab moom nag amut ak laab muy jaamu yàlla te itam ku mooy yàlla la mooy yonante bi mooy li yàlla sunu borom santaane jaarale ko ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa mooy loolee jaar waneen yoon te mel na lañu santaane mooy ñuy xam doog a jëf moom na xamul di jëf sëriñ bi nag saabu tuddee yonante bi sallallahu alayhi wasallam da koy ñaanal xéewal ak jàmm moo tax mu ni yàlla na ko yàlla defal gën gaa selli xéewalam haadal kalaamu jile wax xadintama askanoona lil imaamil awfi ñeel imaamul awfi wa fiihi te nekk na ci kullu xawfin gépp ragal haadal kalaamu jile wax xadintama askanoona lil imaamil awfi ñeel imaamul awfi wa fiihi te nekk na ci kullu xawfin gépp ragal sëriñ bi nee na lii mu doon wax ci ginnaaw ne kooku day li mu def dara baaxu ca te julli gum ca julli ga du baax te itam day am bàkkaar ca jëf yi muy jëf te itam day ku mooy yàlla la mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam sëriñ bi nee na wax jooju day waxi imaamul awfi la ci moom la askanoo mooy moo ko wax waxaala wax na inna kulla shay'in naka mépp mbir yaqaaw dana xew min za ci lii min at-taaati ci ay topp yàlla laysa yanfa'u du jariñ kal xajji ni ki aj wal jihaadi ak jihaad wa siyaami ak koor wa gayriha ak lu bokkut ak ñoom kal badli ni ki joxe wal itaami ak lele wa qaala wax na inna kulla shay'in naka mépp mbir yaqacu dana xew min za ci lii min at-taacaati ci ay topp yàlla laysa yanfacu du jariñ kal xajji ni ki aj wal jihaadi ak jihaad wa siyaami ak koor wa gayriha ak lu bokkut ak ñoom kal badli ni ki joxe wal itaami ak lele sëriñ bi nee na imaamul awfi dafa wax ni képp koo xam ne ni ñuy jàppoo xamoo ko ni ñuy sangoo farata xamoo ko ba ci sax yu bokkut ak ñoom lu mel ne aj màkka xamoo ko nañ koy defee jihaad ci yoon yàlla xamoo nañ koy defee woor xamoo nañ koy defee joxe sax alal xamoo nañ koy defee ak leele joxe aw ñam xamoo lañ koy defee yooyu yépp nga xam ne yu ñuy sàkkoo tiyaaba la ci sunu borom imaamul awfi nee na boo xamul niñ koy defee boo ko defee la nga def dara baaxu ca kenn du ko nangu ndax ñàkk xam nga loolu waxi al imaamul awfi la nga xam ne ku ko dégg da nga ci am tiit danga ci ragal ndax ñiy jëf ci jullit ñi te xamuñ ni ñuy jëfe booy seet sax mooy ëpp ñi nga xam ne xam nañ di jëf boo xooloon mbooloom jullit ñi ci àddina ñi dund te ñiy jaamu yàlla ñi xam niñ koy defee te di ko defee noonu day mel ni ñi ko xamut te di ko def moo ëpp kon li imaam la fi wax day doon wax ju yéeme ju mën a tiital ñu bari moo tax sëriñ bi ne wa fiihi kullu xawfi waaye incha allah sëriñ bi dana leeralaat ci bind bi di ñëw
yeneen boroom xam-xam yoo xam ne li ñu wax dafa wuuteeg li imaamul Awfi wax te wax joojee mooy wax ja ñu sukkandikoo mooy wax ja ñu gën a dëgëral ne mooy ji gën a wér doonte sax sëriñ bi dana leeralaat ni imaamul Awfi lu baax rek la ci jublu ngir bëgg ñépp jàngi bañ ci sukkandiku ci kenn bañ ci toppandoo ku ne jàng sa diine di ko jëfe nga xam ne laa biir rek la ci jublu loolu sëriñ bi dana ko leeral ci bind yi di ñëw incha allah kon dañuy taxawandi foofu rek ba dellusiwaat incha allah. màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal.